asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen balu àq te di leen ko baal te di ñaan suñu borom ñun ñëpp mu bokk ñu jéggal suñu bakkaar yi nangul ñu suñu koor defal ñu tawféex ak taysiir ñu ngi nuyu mboolem kuy suivre seen bii di BF Info tey ñu indi leen fi benn jàngat boo xam ne nii donte defoon nañ ci benn jàngat jamono yee passé ci ginnaaw gis nañ tamit askan wi réew mi ñëpp a ngi ciy wax loolu moo waral ñu ñëwaat tey pour fàttaliwaat ki ñuy fàttali nag kenn rek la muy état tàgge boo gis nag am na jàppal diw ja nag Mackiyam nekk ci bopp bi président Macky yow la ñuy waxal gis nga askan wi am na ci ñoo xam ne sonn nañu lool président ba yegg ca lool moo waral ñu dëpp seen ay cin yii nga gis mu dëppee askan wi ci seen coono moo fa yegg am na ñoo xam ne seeni doom lekkuñu suuruñu ndax lan réew mi dara doxatul kenn ku ne xam na ni lii fi dugg nii dogalub suñu borom la muy tawat ji fi dugg dañuy ñaan yàlla génne ko fépp ci àdduna bi waaye nag réew mi da ngaa débloqué ay milliards yoo xam ne nii waa réew mi ñoo ko moom ni dama koy dimbalee waa réew mi du ndimbal sax ndax damay faral di dégg ñu naan ndimbal du ndimbal loolu obligation la parce que alalu waa réew mi la waa réew mi soxla ko dañ koy joxaat waa réew mi way ñàkk yi sonn nañu am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer bu ñu reeree du ñu ndékki te mënuñoo dem tàllal kenn loxo am na ñoo xam ne ay gor lañu lu mënti xew duñu dem fenn di tàllal loxo mais dund bii ñu jënd tey war koo séddale pourquoi pas mënuñu koo séddale ñi ko jagoo ñu jox leen ko gis naa nag loo xam ne nii luy xeeñ loo xam ne nii du neex te c'est pas normal état wuru koo def koo xam dafay représenter réewam wuru koo def ministre bi gis naa ko muy wër di dem ci ay artistes di laaj artistes yi seen i jafe-jafe ban problème la ñu am bala ngay laaj ab artiste jafe-jafeem woykat yi bala nga leen laaj seen jafe-jafe donte ci réew mi la ñu dëkk am nañ cër ci réew mi mais xanaa baadoole yi nga xam ne nii ku ci añ doo reer mais ci ñoom nga war a njëkkee dafa am yoo xam ne nii nag doxalul am réew liñ doon wax nag naan rankoñi baadoola mooy siim cerey buur foofu nag lañ tollu egsi nañ fa ñii dëpp seen ci nii dafa ñaaw image boobu dafa ñaaw te ñu débloqué ay milliards ci keesuk Sénégal war koo delloo ci sénégalais yi ñaar ñoo gis ñu taxaw di wax ñetteel ku ne ñëw ñetteel leen lim ñuy waxtaane mooy ana ndimbal li ñu waxoon ana liñ ñëwoon dañ koy jox sénégalais yi furaas dalli xëddeen tey nga dégg ñu ni ceeb baa ngi fii suba nga dégg ñu ni ceeb baa nga fee rayante bu ne da nga ko ciy dégg sax président Macky il faut nga jël sa ay responsabilité bu fekkee ni Sénégal ñor na la yow ak sa gouvernement dimbalil ñi nekk ci àll bi dimbalil doomi réew mi loolu mooy dëgg buñ ko déggee mooy dëgg buñ ko déggul mooy dëgg xaalis bi ñu génne woon daal ni dañ koy def ci réew mi nañ ko jënde ab dund jox ko waa réew mi te bañ koo jox ay politiciens wala dem ci ay centre di leen ko jox pourquoi pas mais am na ñoo xam ne nii tey lu mu gàtt seen compte banque 10 millions mu nga fa woykat yi ñuy wër di wax di laaj seen i problème ndax am nañu problème wala amuñu problème woykat yi kenn ku ci nekk mën ngaa dundal sa bopp at te doo dem di tàllal kenn loxo am na ñoo xam ne tey bu ñu xëyee ndékki duñu añ bu ñu añee duñu reer kooku moo yeyoo ndimbal kon ndimbal lii ngeen di wax nii te du ndimbal sax xaalisu sénégalais yi la da ngeen koo war a jox sénégalais yi lii bu ngeen ko defee mooy dëgg bu ngeen ko deful mooy dëgg am réew nag boo ko laajee ba nu jox la ko da ngay def la neex waa réew ma te dëppook dëgg lii la leen BF Info indiloon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah.